جاك صوتي أمرك وجهي جني لك هذا من رحمن ظفني من جاك صوتي أمرك وجهي أمام جني لك هذا من رحمن ظفني من جاك صوتي मैं अबरक वेचीना जुन्नी रका आज़ाद रहमानो गफने वाजल अमनक में लखमा गुन में लगच्छी यार माल दवनानी सैना बुरे हम जा मायला मन दा हुक्म लख मुदफरे कतलेरा दुनिया Jaana bu yeeral moom daal dafa roy ci ma ci ñoolo mane maaman damay na la wam mane amma gi ayam sama xel mi mooy xaalam am sama xol be di wandeel wa Allahu akbar li raw na Zainabu Yisna warke butolo manili taax Makka la way ak leeraay way ak ñuula ka daga way sama net waaxu selu xoo way man fi mod Makka fi la diina wacce tabe la xam lay daje foofu la ab jullit woolo ليتن سمسم ويلي ميسابر أجرون أسود لفوف لمود مقام جبريل من إلى أبراه دوم جمسكي نعيد وتجمل أمثل وفوه طير أبابيل من ونن بناكو نيول جنون تمن كويلنا Cigiyut mba cig nasaraan yëgaloo way man waral caakaabaga yow dojuñu alaaji aadina dëggalal foonal waratal dolli taxbiiloo man yonnana banana loolu laa xol yàlla ay nabi ne ku ko laal ñu may la ak njiigal jooju wax doy na ak wooloo man haasal maqaam li Ibrahim julli ba ñaari rakka ñu dolli law aw yu dolli tiilag woo sama waali naanal ci sam-sam yow te dem baagante yoo xaadaag marwa bul gee bul feeraate bul mool waa ñu kuy mool waa Makka maa ngi fii ak marwa yow mi bol ko def day wàññi sama yoo sama waaji la demal taxaw yow Arafaati dem baanaani jaama zuuril aani teefal day yee mag foo waaju la te soo xëyee dem min nan yow sànni jamara jaama dellu Makka wa amrullahi maxmoolo mani waral te julli te gante fi dalloo ci mi baanaan ay guddi sànnil jamra takmiilo ma ne alhamdulillahi santal yàlla la nga aj fi Makka ba am fi julli ci mboo ndaxte dal ci jàkk soo ci amee ab rakk alaaji aadina junni rakka amin rahmaane dafa deeno man mi ñëw di jar na ci nun man am adduna ak li ci biiram dal di koy joxe Allah na man solo man fi ñëw fi jar na ci nun man def sar bi dee la
jar di jaay ay bitig fii jar beyu toolo mani fii ñëw fii jar na ci naan am abba am caalu la nga def ko ab yóbbal ala anja maxmoo sama baay di yónneen ba nee na su ab yóbbal leewul xaala lambayka yàlla ne la lambayka ceyloo sama waa ji la ndegam danga bëgg am yóbbal moo yow fi nga liggéey bul fu dem dem yalwaani ngay woo ndax tey dal maani sa taata ilayhi mun la téere ba bii maay fata ah doo yalwaanaatu nim doo bala ngaa dem na njël de tax ci saa te ngay wutal sa jaabar ko dem mat moomu la war kon jëf ja barkeeloo man yow bul saaxal ci sawaaka wenn waxtu bu taa def ñii dox di xaara ni ñii wam ñii di wandeeloo man maytul riba ci alal riba day bàyyi ba moo baytoowul daana dal te kon nga narmeeloo man joxal moo tawiifu yow ak lap loolu may maana am na bu oto gi nii bu doowee isaas la ak wiiloo man xamal ni yow yaa di toolam moom itam dafa bay man xamal ni sama xarit bi kuy toolu day booloo man ab tool su nangoo dañuy bay am ñaaxam ba mu des bari ab tool su gantoo nga gis ñaaxam ma def tiiloo man dool mu tawiifu yow aslaf joomu tawiir ay waa miskin ya aslaf yow teebul jeeloo man royal ci waa xaramayni ay waa fii jamuray la ngoy loogo ak teggin ya ngay xooloo man royal ci ñoom jàng alxuraan yu tax mo kund ngi jëfe te juwee doon waatar tiiloo man farlol ci dem jàkka yow ak jumaa ja saay jotee keneen saaraf gumba ak miskin ya lay xooloo man sa aji gi nag boo moo tax man nga yàpp waaju aajul ay boo demee moo la gën wal amru majhooloo man sa aji gi nag boo moo tax ngay dox di bañ ko laa yàpp may ab jam du bañ ku ko yaar intamma ma xooloo man na ngay waayeflu yow teebul di woote woote ji lay kuy woote njoole na jol maa ngi dum njool koo xam ne maanoo sañoo xamuloo amoo taboo ilaay ni ki bay woote looy woote moom loolu damay reeloo man xam nga ne si baatul baali yàlla jay waay tuubal saawu tigi xam ngi jot naa nag looloo man xaaral ni laatu waa deene xaj ba gën nga lay moo la gën weelu te saa ñoom ñëpp wax looloo man na yàlla dolli salaamaatin yu mel ni kii taw ci Mustafa ak ña koy rey ak ña koy aani nee na yàlla dolli ay salaamaatin ci Mustafa ak ña koy rey ak ña koy wóoloo sa suuf si mooma ta dox ne dina dox mooma ta naan sa ndar may Medina nga nax na roto bana waatat me alaaji sa suuf si mooma ta dox sa dox mooma ta naan sa ndar may Medina gën a neex roto bana waatat me awaay altaaxi Medinatu moo ak lampam yay mel ni ki weer moom laa daxel mat am soror yaa mooy leen soror yaa moom lañu soror nooru nuuba wati moo tax muy nooro gi ci kër seen mbaa jantu njalla ji fi
mooy Medinatu daarul ijraati nabawi fii daara diina sawan raw noonu yaa ñoore Medina fii mooy Medinatu fii la diina katibar man fii saxlatore weke fi demba kaja Medina wa saahibai Abi Bakr wa saalihu birghaza Umar Faruq Medina nawafil hadis Rasul Allah Sayyidina man zarani wajaba fatiza Medina man ma bayna minbarihi wa khabarihi yakmun yaman bayna rawdatun fataka tabzi Medina tambul badat yolal man sayyidina rafet man yasal satubte sikakrawda bodeme nga julli ñaari rakka ngir nuyu jaaka dëggal saare Muhammadu Abdoulaye askay leele fo amaaj tàmbali tegin ya bu baax toroxlo loo ma samal waxe ñaan fa mu jugura bet ak aljanay bu dina ñaanal ñu rammu la waaw محمد لجماعة القصرات يخلل موت أما جتبل سوالون دي إجار يا واجي كم تقدم من نويل سيارة تقدير اسكي جيلغا سلم صرع باسين سوال نجور سامل تجن يتبل خنشو ويبود بمدنا fal ci julli ci mbooloo tëbul sagan ba mu faat jullil ci yonent bu baax fa jàmm ma faat te dem siyaare baqiya ñooña am nañu ndam ak i ngëneel ci lu bir fekk di nga faat moom mbaa xam nga ni foofu la Usmaan sunu rëy ni moom ki yàqal Quraanu beeru te moo waral ñu tafsir waa ji Limaamu Maalik groupe ngir miinu aw di koroy demal siyaare ko ñaan ba baba la fee Medina kasabanaatu rasuulillaahi ñii la ñu ber ñoo dellu foofu abaat bay tax ba mu wéer Medina wa sayidi suhadaam sa te moo daanu xoot demal siyaare ko ca ndox ma toog te dem siyaare Xubaa jullil fa masjiduhu li yannam ba daana ko dee fal fadlu ma wa masjidul xiblatayni فوالي نبي فوالي فجأة كساترا وهو مسرور يوم مدينة يا متدم يوم مدينة يا متخمى مدينة رسول يا لق خير الخلق يا بار ومسجد الخلتين مدلم يا لنجن في ذا لنيني ونبي فوالي وجهك سترا ومسرور كن مدينة يا متدم مدينة يا متخم مدينة يا لق خير الخلق يا تسوسي موما تضخ صنخ موما تنام تندر مجاجنا رتبا وتدمير تندر مي مدينة غنا غاو تي توك بوكو سخه ديول تندخ ما دو ماندي بوكاي نان دو تخ مو waral ci sa baril شربا بالدول تكي يوم جمو غنا تاي
suufam sa moo gën a laab guddeem moo gën a leer ci lépp luy leer ñee ñoo di gaay lan saar ñoo gëm te sopp muxtaar ñoo fa kan xayru xalqulaay fi door bur yàlla yow mi dogal ba andi nu fii fajal na aajoy mboole bi tabbi kun wa salaam noo ngi dem xol baa ngi des na ci yéen jëmay sore waaye xol ma takkuma yaa rabbi dollil salaatan ak salaam bilaay daayoo jafoo moo di basir wa nasir عابد شاكر آيب أفضل ما جامتم نيجرم عبد ولكنني عابد شاكر وأفضل ما جامتم نيجرم ولكنني عابد شاكر وأفضل ما جامتم نيجرم ولكنني عابد شاكر وأفضل ما jaamitam may ga man ni lam yàlla buur yàlla dolli ngërëm ci addan aki dolli ati mayam abdu danay mawda jaayi ci laabira nit ñi man ci diina bugg afle ci xewalam kon na ngeen déglu tey ji ma wax ay meloom bu kan weet ndax maa ko yar maa ko xam man sëriñ abdu day waara tey yeete tey day defar ay loolu moo di mbiram abdu bu dee waare day dëgg la tey jàkkulaa ku tàggal te doo jël ma xeebo jëkkëmam mani sëriñ abdu doonul sëriñ buy tëddee nay te xam ngeen ni weet naa ci ab xaaliyam abdu du koy bindi leetar ngirum sàkku ni mbaaga nag saaratan sax mu far jox ko laay bu daa way yoden bi subaatam jibaay dangay wax ni moo dàq sax ay xaram kon sabaarak yaa aasanal xaaliqiina ni leen baarakallahu baari nagam man su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus waaw damay wax ni moom laa bëgg samay ngalaay sëriñ Abdullah ji su du giiroo du laa du songoo te soo gis meram abdu du fab tànki mbokkam dugal si rakkam da koy def ni boppam du goote bu ceram abdu du leewoo du siiwu du mi jooka balloo du ngaayoo du jelloo du gaaral ñalaay mi nitam ñi ko tangam da du dox mu bangam da bañ jaamu tangam di magal waxam abdu iñaanul fi ñaagul du koy am di nay abdu du koy sugul ñan na dengere bakkam du koy dëdd ñen nat du koy jeexalaay du koy nar ba fenga de wax ngir naram abdu commando ni moom baa nga sab moo ni maa nga jaamoo ni moom daal xanaa mosula am mani sëriñ am du yow yaa di bawkat bu mag bi xanaa doon nelaw kaatu nit neexaram mani satam dem ba bunna demal xañ tusun waa ñu dun sunna bon naa lu bon bul ca jëm abdu bu kenn sax nga juutal sa jëmbat yëgal ni su juutoo du jetti du am reen itam mani sëriñ am du rabbal la def jaar ci rëy mani la def jaar ku leen boole yaa am xolam abdu bawal day gi jor saabu gaañi nelaw boo ku baw di gi jor yaayoo ay ngërëm gi sa tool baaya del day tawat say goloo yow fabul dogu duub kon nga saage bu sagam yow fabul tànki makka te bul manki jàkkaar del fonki lakkaande gambal nga yow saxal ci woyof loo te bul dem di rëy loo te bul woote maqaama kon doo fa am ku yu la fi gandu woote maqaama du woote wilaaya ko doonee ko xam dafa bopp mi ci kaw bépp naw leen du leen teg ci lu weti di buur ak dagam abdu ko aw yoon lu fi gandu woote wilaaya di laaj adiyaat ci sal ñañam mani su fekkoon da nga woote tey ak wilaaya ko nit yoon wi dem doon nga dal wilaay te sax yoon ñu xam ngi li ñuy fay wali waaw kuran li mawlaaya mawleene am mani sëriñ abdu yow ak njëgi ngi ma yëb la man damaa
xam ne yow rek nga mat jëkkëram man xadim kaatukal dikra sayidi wala wala am nga ay wala ay murul si bi seet ko dama bañ nga te yoo ba gis aw meloo ma du waaji gisal reeju neex ji gisal sam xolam bi kañuy dog du delloo du bi xar kanam abdu su fekkee ne baayay dogal can ci doon ci yow laa jël loola xam nga bi jërëm mani sa siit bi du dox kii du wax kii du fay kii du gër mbaa suuy jëm du yeb jër këram waaw si nun yaa ma man bi sa bax ngee si lan bi waaw saxam ngee ñu gindi ba dootu nu gëlëm mani sëriñ sab goro ngi dafay waaja delloo bu delloo bu ñaañoo nga yaa ko ba delloo ay dañuy koy dal dal ko bu lii asaa bu la waari gar ba jaxam ay mbiram mani sëriñ abdu yaa jënd jaaraama boole bay jawre di daata yaa am njëgam mani sëriñ abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëpp yu rëy loolu aw mag bay walakinnani aamidun saakirun bu asgor ma yaa jaami tam nay gërëm yow su fekkee ni yaa boole baax ak yiin way ma ne kay danaa boole cant ak ngërëm bu way wile defi mbig ci yow kat xanaa danaa way leneen way waxal du la xalam waaw de man naa di waali géwél yee di cuune bu jàngul arul ak bayaana di kam mani sëriñ Abdu bi illati fii fuwaadi ma ne la koy tax mu wér yaa ko am yaa ko xam laay su fekki jarat am na benn laay kon aadina maa la am maa la gëm su ab saalu bi gëm sëriñ benn yoo kon aadina maa la gëm maa la gëm waaw su doon lee gëmam ga ba muy ñaari yoo kon maa la gëm maa la gëm maa la gëm waaw bu doon lee ma dolli mu delloo si doon lee ma dolli ba dolli lu raw am xelam bu waykat ma ne way ba fay dal ci ma ne ma waccee ca way jaa ca wàcce bu xalam waaw su fekki giwil xam ne giiram ba way ko nit aadine maa la xam maa la way waaw su fekki ni giiram ga daanat di laay ko ne amul yaa ko am yaa ko laay la waykat yi way dañuy tay bay waale càng day way di way jam kalaay la way naa ba tay te fas naa ni way dafa xaaji may dama far laay la way naa ba tay te fas naa ni laay dafa xaaji may dama far lagam kon fa yaa rabbi sallim alal mustafa jagam ay waxam tekki roy ay fa yaa rabbi sallim alal mustafa jagam ay waxam tekki roy ay jëfam suma salaat suma salaat hadiyatan lil mustafa wala lahu yabha ولا يعلم أنني أهواك أنت الذي لولاك ما خلق أمره صلى ولا خلق الورى لولاك أنت الذي بنورك البدر كفى ولم تمر رقة بنار بهاك أنت الذي لما ربيت إلى السماء بكفى السماء وتزينت لصراك أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد نادى لقربي وأباك أنت الذي بين فعلت ثبات فأجاب ربك لم تكن سواك أنت الذي لما تواصل آدم من تلتي بك وسوى وأباك وبك الخليل نافدتنا وخاد
حمدت بنار سناك وبك الخليل نداوها إلى ناره فرد المقام حمدت بنار سناك حمدت بنار سناك بردا وغاب حمدت بنور سناك والأنبياء وكل خلق في الولا والرسل والأملاك تسلواك والأنبياء وكل خلق في الولا والرسل والأملاك تسلواك والأنبياء وكل خلق في الولا والأملاك تسلواك لك موجزاتنا جسد كل الورى وفدائل جلت فليس تؤاكا نتقصراه بسبي لك مخلنا ودبقا لبركين أتاكا وذيب جاك والغزالة قدست بقد السجير وتهتمي بماكا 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 تقيب الياقي كوي وطيال سلطان المنسك أمكور الفيار إليه تجاني هيب الطاقي بالياقي كوي وطيال سلطان المنسك أمكور الفيار إليه تجاني هيب الطاقي بالياقي يلا سلطان المنسك أمك ورجال ريسيك تجاني من دفنغي قصيدة في أيارم تجاني من دفن ويجي والم من غاي سودانا من يارم يو نودي غالم كون ولفي نودي من إيجي غالم من الحمد لله ويوي آدي ولنادنا كيدا فريجوغل جايزا بيانو تيجانا من تيجان بي بالقطي يور ميدين قلتلي من مرب مساري أدولان خيولك تيجانا من جوخل أقيقة يو أقم جوخ سريئات ويلا قبلان ويلينو خمن نغاي تيجانا من بول ساغا بول قست يو بول جو بول دين مرنالنا من سايو ميري بول خولو يوم بول ديرتانا من بول ريلو بول نايكت تي بول نياو جيكو مرنالنا يومي بول إيانا كو أم خيطو بول ديرتانا may tiijaan bi bul naax yow bul war bul di lay ci alal man joxal joxe fala ba muy bandi baane man joxel ci yàlla te jëf ngir yàlla soo joxe ay waay joona ngay amee ndam man ci yoonu tijaane may jëfal te bul daamu yow bul xeebaate bul xaay ne man ku sellalul yow te yaa sellal ci tijaane man fonkal wasifa yow te fonk werd wax janaasa man ngay teewlu maanaa teewlul Seexu Tijaane man bu ba yaruube bu ay sadday wooyo te bu ay bi jatti lii la moom
Seex Tijaan kon salaatul fatiha kenn wirdul lu mel ni kii waay màggal ko la ma man xarit teebul ko caaxaane man am nen ci nun lu di xayma moo di alyaar ya jaagaaya am ya kamal min xayri Tijaan ndax am nen bu dee wecci way junni awliyaayu maa kon naanu xaame xayma cuuju Tijaan mani moo tax bu saa tax wee ba seen jaloor ñaari ne man nuy sama nday ay yoonam ñoom gaay Tijaan may bul toqi bul yokki kuy wut yàlla soo sawar mani sak am kuurul teedaaray Seex Tijaan kon ñi mel jiitaayam sikar teebul nelaw waay ñaar nelaw du ko jaar ci yoonu Tijaan mani buy jébbulu tegaa seet tegaa ña waay ma ngay may sammi sattam te ànd ak moom ci Tijaan kon nag yeewal say mbir ci mbiram ak ñetti bul yaay yàlla sopp gi jëf gi jaaxaani loolu moo gën ci Tijaan may bul nekk ci sa joxe ku lay gaane ka yónnee waay xamal ni nu ñi dunu laaj nu gaay Tijaan kon woddal jaabar te saaxal njël fay sa bor ba moom lay def may jaam yàlla bu baax tey muslu Tijaan mani woddal jaabar te saaxal njël fay sa bor ba moom lay def jaam idaaya ci yoonu Seex Tijaan kon bu yéene sellekat bu soobee yàlla des na ko man ndéegam léegi bu baax te roy ci Tijaan kon nattal ci àndaari pas-pas jëf juy moo di bor mani booleb leewul yow lu ñu lay fay kon ci Tijaan kon farlul ci sa ñaari wayjur sakku seeni may tey maytu seeni mariyaakaar ci seen ñaan kon bu leen ni mbasaakat bu leen gëddit sa wax na di noo maa ngay toorax lu taadaak la yàlla santaane ma ni boo màggalul ñii lee jur ba doom jubal di la fay ma ni sa xol di gañ-gañi ngay ñax ko kañe taane kon boo dee teeral ñii lee jur bis bu tëli daa yaa ngi sa doom jubax di la fay sa xol di kontaane kon na ngay yërëm gone yow tey war maalu mag te sa waay lool mooy yoonu gaay lay xol Tijaan ma ni muñal maarak xiif te muñ aw rafle boo ko di ma ni bul siinu barke ak njëram ci yoonu Tijaan dafa nag maarak xiif ci sakku yàlla soo ko noo waaji ci yoon wi kon na nga koy noote ci Tijaan may del muslu tey mosle te foo gis nit ku yu ku maame nu jox nu bu dërëm nuy gërëm tey sant tey ñaan ndax yonen bi nee na ku nay day dand aljana way ak bindew ya ak yàlla ñoo kat bi niiraane may teenee na ab tab sooree nag naari teg ca di jaag bur yàlla jiga nit ñëway jiga jannaatoo ridwaane ma ni bul dooru yépp sa jaabar muy dox di togg ëpp naa def kon yaa di ful laalaar ci yoonu Tijaan ndax jaabar bu dee bëre boo bëggee mu daanu waxaya jóg ci moom lu rafet kon dal nga koy daane ma ni muñal ko yow fellal yi te jox ko moom laay def ak xoolam ak sama xol bi déggoo ci waxtaane ma ni am fayda moo diilu war nun ñi moom la nu yoore ko ñaa ku bu doogal waaye bul weqatte nit kaane kon wattul ma ndaw su rafet saabu yi taxaw ci sa waaji gaal di jox ni bare daw maytu seytaane ma ni seytaane nee na kii dig fettab te doo ñaari nga ma ni seytaane daanaka doo
dootul sàcc day daane kon jàppal te julli te wuti xam-xam ba am teelu day ngay jaamu yàlla bu baax tey musulu tey ñaane ma ni bul am xarit bu dee ab yéefar te bul bañ ay waay kon lu jullit lu ko may kon def nga jaajaane kon bëggal gëmal màggalal soppal weegal teral waay mboolem wali yàlla ko santaane ma ni bul xas wàlliyu bu koy gaaral bu koy doyadal wali waay yàlla la moo sànni lawtaane ma ni bur yàlla nee na ku lor waayam naa xam ci lu leer yàlla xaare boppam bi tabbi niiraane mboolem waliyu yi law naa leen ci yàlla yàgg ma ni gannaaw ba jaayante naa ak Seexu Tijaane kon yaa Seyxana Ahmed Tijaani man Seex Tijaan leeram gi jolli na ma xol ma fa baane Tijaan am ngay jaloore yuri am ngay ngëneel Seex Tijaan yaram bi yaa jaara way yow Seexu Tijaane Tijaan yow guy guuri gi defar la ak cere Seex Tijaan rangoon kuy jooy aw maar yow Seexu Tijaane Tijaan yonnen bi nee naa la yow warlul naa la li man Seex Tijaan te am ja pas-pas bu dee day fekk ridwaane Tijaan sërif bi yaa maata roy yow sa werdi man Seex Tijaan te ndam li neex naa ta bay taw ñañ du xaaraane Tijaan sa werdi wi ku ci ngoy te bayyi woo sama xarit bi doo gis ci sa xabru luy ak lu ka xeexaane بتعود الرجالات صبرا أيمان يما جاي جوسان من فرماد والبادي بتعود الرجالات صبرا قلبكم سلما يا مجب القوم سود والبادي أما باي بتعود الرجالات ay maru baram jolof muy jaxtaan mam sarmaalin wal baadini zawdal jahlalaati sabran qalbukum saliman ya mujbal khamsudin wal baadi alay saadal musafiri way misbal bilaadi المجد والعلم بل أوي الماتي من سود الجلالات صبرا قلبكم سلما يا ماجب الخامسود والبادي كما باي بمتجين بسيرين جانو كيراي كل نياوال نياو جارما بالخوم عيساد والبادي تعود الجلالات صبرا قلبكم سلما يا ماجب الخامسود والبادي مكرات ربنا بنكنا مالك خلناك يوم بنيب نسوي منصور فتال تاكل جاس جن الإسلام وين كانوا دان ور أنتم يدل رفلو لارك جسام جمع خير تتك منصور متاد مخلو مون دان ماي ترا nga jurey borom feng sow ku xelo منصور مي مون دان digal dinu xamlo منصور مون دان defal di sonal mi sanam di fi jog jaasi malik yaay ko galo منصور تعود الجلالة صبرا قلبكم سلما يا موجب الخمسود والبادي كما باي بسعر المموضة جن سعر ممسية تيجانا لله تفصاد والبادي منتجا في مموضة بيجن سعر ممسية تيجانا لله تفصاد والبادي يرجع سام جمع
xiir ci tagg Mansoor mu tedd mi xel ma waanu daan may taraanga juróom mboolem feng sow ku xel Mansoor mi moonu daan defal moonu daan digal dinu xam loo moonu daan defal dinu nandal giñ naa ne réew mi sa ndam du fa jóg jaar ci ma liggéey ko gàlloo fat ginnaaw sama baay be bari jom salla ala ma ne jàppal te julli te nga wut xam-xam be am ca lu doy ma ne ngay jaamu yàlla bu baax tey musulu tey ñaane ma ne jàppal te julli te wut xam-xam be am ca lu doy ma ne ngay jaamu yàlla bu baax tey musulu tey ñaane ma ne jàppal te julli te wut xam-xam be am ca lu doy ma ne ngay jaamu yàlla bu baax may tey musulu tey ñaane jàppal te julli te wut xam-xam sëriñ àddina ngay jaamu yàlla bu baax tey musulu tey ñaane man def ngay xasida ci ay yaram ci Tijaan di waayal nuy way ci wala dun gaay soodaane man yaram yi ñoo di jaalam jagal wolof yi ñoo di baaram yi sil ngaalam ak faran ngir aqi njaajaane man alhamdulillahi way wi hadi way day jubal gaay soobo doono Tijaane man Tijaan bi bul xotti yow war may diine bul tili meeli mbubum sharia loolu xewul ci Tijaane man Tijaan bi bul xotti yow war may diine bul tili meeli mbubum sharia loolu xewul ci Tijaane man Tijaan bi bul xotti yow war may diine bul joxal xaqiqatu yow xaqam jox shariatu sartam may leen xam ma ne gënu gaay Tijaane bul saaga bul xaste yow bul jëw bul mer ci jokkal saayoo mere bul xoolo te bul deeletaane man bul rëy te bul nayte yow bul ñaaw jikko bul waxi kañ bala yow bul ñaaw aku am te bul di ñeetaane man Tijaan bi bul naaxe yow bul war bul naayit ci alal joxel ñu jox la muy baawaan di saawaan waaye joxel ci yàlla te jëf ngir yàlla soo joxewul jaabaana ndam man ci yoonu Tijaan waaye nag jëfal te bul gaamu yow bul xeebaate bul ay bay ngal ku sellelu nga sellal ci Tijaane man jëfal te bul gaamu yow bul xeebaate bul ay bay ngal ku sellelu nga sellal ci Tijaane man bul tay bul bàyyi moo soo bàyyee ku koy bañ xam ngeen su yaa baadu doy man ci yoonu Tijaan waaye nag fonkal wasifa te fonku wird wax jaane xaay teewlu maanaaya te teewlu Seexu Tijaane man bu baat yarube bu ay sadday wooyo te bu ay tëj mbi jandi def lii la wax moom Seexu Tijaan kon meni salaatul fatiha kay gërme sunu mel ni ki magal ko man salaatul fatiha nag werde sunu mel ni ki magal ko man ak nen ci nun lari xëy maam moo di elfu wali jaga am ya kamal min xayri Tijaan moo yen man ak nen su dee wecci yow junni lawliyaa yu kamal day naa nuy xamee xëy man tuuju Tijaane man moo
tax bu sa taxawee ba seen jaloore ya feeñ nañ li sama nday ay yoon ñam gaay di jaar waaye nag bul toqi bul yokki ndax kuy wut yàlla soo sawarul kenn sax am ko wóorul te dooray say xooti jaane man ñi mel jataayu sikkari te bañ a nelaw ba fajar ndax neex nelaw du ko jar ci yoonu Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaw day nga tammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaw day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaji ab doy kilo day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaw day nga sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaw day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaji ab doy kilo day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaji ab doy kilo day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man soo jëbbuloo nga seet ci gaañu waaji ab doy kilo day may sammi sartam day ànd ak moom ci Tijaane man yeewal seen mbir ci biram nag ak ñetti buur dëgër na sopp ak jëf ak joxe di moo gën ci Tijaane man bul nekk ci sag joxe ku lay gaañee ka yéen xamal ni dundu laa nun gaay Tijaane waaye waddal jaabar te saxal njal fay sa bar daa def hidaaya ci yoonu seefa Tijaane man waddal jaabar te saxal njal fay sa bar lu ca des nag daa def hidaaya ci yoonu seefa Tijaane man su yéene selle bu soobee yàlla dem liggéey nga bu baax te roy ci Tijaane man nattal ci àndaari pas-pas jëf ju yiw mu di bor noo solle yeewul lay xëy kon ci Tijaane man farlul ci say ñaari waajur sakku seen moytu seeni mer yaakaar te seen ñaane ngala bu leen mbassa bu leen gëdd sa wax nay nooy ngay toroxlu te def la yàlla santaane ndax soo màggalul ñala jur kat ba doom ju bon jafe kat sa xol di gañ-gañi a ngay ñax doo gañe taa waaye nag soo dee teeral ñala jur ma ni kon soo teelee dina gañ sa doom ju baax de la bay sab xol di kontaane na ngay yaram guune tey war maalu mag sa kawar kat ndax loolu mooy yoona ay say Tijaane man muñal maa xiif te muñ aw rafle soo ko deful kat bul seenu barke am ngërëm ci yoonu Tijaane man son nag maa xiif yow ci sàkku yàlla soo ko nootul man ci yoon wi kon nanga koy notte ci Tijaane man jël muslu foo gis waaju yu ju mel ni man jox ko dërëm muy gërëm tey sant tey ñaane man del musle foo gis nit ku yiw ku mel ni man jox ko dërëm muy gërëm tey sant tey ñaane ndax yonen ba nee na ku nay kat day dand ajjana mu xam bi def ya ak yàlla jox kam bi niiraane man kay nee na ak tab soore na ngaari teg jigéen naa bur yàlla jigéen nit ñi ak jannaatu ridwaane man kay nee na ak tab soore na ngaari teg jigéen naa bur yàlla ak nit ñi ak jannaatu ridwaane man bul door yet sa jabarit buy dox la ci aane kon de foola la ci yoonu Tijaane ndax jabar su dee bëre soo bëggee mu daanu waxal te jëf ci moom lu kon dal
ma ni muuñal ko xel lañ yey te jox ko mu yey ndax ab xoolam ak sa xol déggoo ci waxtaane ma ni am ful la moo di la war ndax moom la ñuy ma ni am ful la moo di la war ndax moom la ñuy yore kaani akub dogal waaye bu weqatenil kaani ma ni wattul ma ndaw su rafet nag su dee taxaw ci say wet jaal te jawli dare mara dawal do seytaane ndax seytaane ne ñoo di ak fetam te doo ci ci mooy ne seytaane daanaka dootu sàcc day gaane ma ni bul am xarit bu di ab yéefar te bul bàyyi tamit benn jullit lu ko may ni kon def nga jaajaane ma ni bul xas waliyu bu koy gaaral bu koy doyadal waliyu waaye yàlla la lee moo sanni law saane ma ni bul xas waliyu bu koy gaaral bu koy doyadal waliyu waaye yàlla la lee moo sanni law saane ma ni bul xas waliyu bu koy gaaral bu koy doyadal waliyu waaye yàlla la lee moo sanni law saane te bur yàlla nee na ku lor waayam na xam ci lu wér day xare moom te buy dee tabbi niiraane kon bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal yow mboolem wali yi kat yàlla ko santaane may bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal yow mboolem wali yi yàlla ko santaane may bëggal gëmal màggalal soppal weegal teralal yow mboolem wali yi yàlla ko santaane mboolem wali naw naa leen ci yàlla gannaaw ba jaayante naa ak Seexu Tijaane man yaa Seyxana Ahmad Tijaane ga jolli na foroxol ko fa bawaane man yaa Seyxana Ahmad Tijaane ga jolli na foroxol ko fa bawaane Seex Tijaan yaa am jaloore juray man yaa am doone ak ñay yaa rabbi yaa jaara way yow Seexu Tijaan Seex Tijaan yow guuguuray gi defar man la ak cere ak defar mar yow Seexu Tijaan Seex Tijaan yow guuguuray gi defar man la ak cere ak defar ngooñu ku mar yow Seexu Tijaan Seex Tijaan yonen ba nee na la warlul naa la lii ku la gën fekk am ta am buy dee day fekkee rek waa Seex Tijaan Sariif bi yaa ma taroy sa wér di man ma chef lu neex na te doy sa ñooñ do xaara Seex Tijaan sa wér di wi ku ko yor kat te bàyyi woo ko te dee toog ci sa xabru lii rek loo gën xeexaa Seex Tijaan yàlla la def nga di sangub law li yaayi lii am bi moo la ko wax yow Seexu Tijaan Seex Tijaan yonen ba tallal na baaraamu ci sa seytaane wax ci sa Seex Tijaan saru gi mooy tëbbe ay xeewal yu yaa wilayaati may yow Seexu Tijaan Seex Tijaan saru gi mooy tëbb ñi wërsëg yu yaatu ñi xam-xam yu selli Seexu Tijaan Seex Tijaan saru gi mooy tëbb yow ñi wërsëg yu yaatu ñi itam xam-xam yu selli Seexu Tijaan Seex Tijaan te sax su fekkoon du yow kon ab nawet man fii ay njëriñ du fi yow Seexu Tijaan Seex Tijaan sa mbir yu rek yi ma xam ak sama yu rëy ya nga am yelloowul ak wala faat yow Seexu Tijaan waaye nag jot ak xaare tax de am na ay sugum dama xeebal li mu xandanduur ci Seexu Tijaan ñoom ñoo nem aw xandanduur nemmiinu waaju xamul ma jóg di leen wënu yoon ci Seexu Tijaan alim la abid la bi faris kemam jafena Alaaji Abdoulaye Si sabtab la yaa rab la way xeer tubi xalifa tafeer soo ni ma man day bàkk naa la jëm Alaaji Abdoulaye Si laa wax bi xalifa
safir seexi la si ngaari maa la siyaar si gil sa gor sa fa baayam baax na moom ba ne fa Mansour mu Malick borom baax bakkareeg dara maan mbañ penda Malick jasakalaaw bi xalifa Mansour amaandu moo di gor alaaji Mansour te moo di gor si mi ñi dal ci moom di gor tigi suulamul naqar alaaji Mansour Malick Mansour dunun bu leen xuloo bu leen di tontu kuy joloo ku war gëleem waral ci loo mu tim la gaañu fii du kër alaaji Malick moo la jur mooy sa ndijaay te moo la yar alaaji Mansour moo la xamal yoonu si kër si mat nga dul samp kër alaaji Mansour amoo ci yërmande morom Mansour Malick doo denc ci dërëm juróom te yaa ko sopp sa borom yàlla ba mel ne xar alaaji Mansour Malick gaynde ñëloor gi fàdde woo gër mi garar gi dem woo rawante woo ni fasu naa ne cell rek tey si kar moo tax góor ga ni awalam yàkkun Mansour di najlul aaji mi ba ñu bàyyi Malick ndax ni Mansour ñëw na fii waaye nag awalay soo masulatan xooloo naam man maa ngi laaj ana ban ilay firi yuy ne fii sama njort mooy lakku tiri tax nu gëlëm lii jaaduwul Mansour di leen tax a bàyyi fii moo xanaa du Mansour mi ne fii lañu def ilay fi ci seen fasanteeg Maodo seen wëlërante fii bàyyi Maodo mi ku ko bàyyi doo mën a agsi fii ku fi daan ñëwit te mu bàyyi la di nga bàyyi fii Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaara ngi innal xarina bil xarina yaxtadi bàyyi Maodo noonu na ku war sa fas dawalal bu baax kera teerale daa xam gañaa bi teer si fii waxi mag du dañ dafa cay guddee seet leen ci lii Maodo ngi nii Mansour gañaa moo teer si fii bàyyi Maodo noonu na ku war sa fas dawalal bu baax kera teerale daa xam gañaa bi teer si fii waxi mag du dañ dafa cay guddee seet leen ci lii Maodo ngi nii Mansour gañaa moo teer si Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar inna alxarina bil xarina yaxtadi Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar inna alxarina bil xarina yaxtadi Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina bil xarina yaxtadi Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina bil xarina yaxtadi awalaysa mas'ulatan quluna amanna ngi laaj ana ban ilay firi weyne fi Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina bil xarina yaxtadi man xanaa du Mansour mi ne fii lañu def fi ci seen fasanteeg Maodo seen wëlërante fii Maodo ngi nii Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina waaye xanaa du Mansour mi ne fii lañu def fi ci seen fasanteeg Maodo seen wëlërante fii Maodo ngi Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina sama njort mooy lakku téere yi tax noo gëlëm lii jaaduwul Mansour di leen tax a bàyyi fii Maodo nga ne Mansour a ngi ñoom ñaar a ngi inna alxarina yaay sama njort mooy lakku téere yi tax noo sama njort mooy lakku téere yi tax noo gëlëm sama njort mooy lakku téere yi tax noo gëlëm sama njort mooy lakku téere yi tax noo gëlëm lii jaadul Mansour di leen tax a bàyyi nanu bàyyi réer gi ak woote bakkan nanu bàyyi réer gi ak woote bakkan nanu bàyyi réer gi ak woote awaay nanu bàyyi réer gi ak woote awaay nanu
gi ak wooteeg bakkan nanu bàyyi réer géeg gi ak wooteeg bakkan ñi fi am xalaat Mansour du leen tax a bàyyi ñi fi am xalaat Mansour du leen tax a bàyyi waaye xanaa du Mansour mi ne fii lañu fi ci seen fasanteeg Maodo seen wala leen defi baay Maodo noon na ku war sa fas dawal baay Maodo noon na ku war sa fas yaa baay Maodo noon na ku war sa fas dawal waay baay Maodo noon na ku war sa fas dawal waay baay Maodo noon na ku war sa fas dawal baay Maodo noon na ku war sa fas dawal kera teerale di nga xam gañaami teeri waxi mag du dañ dafa cey gudee seet leen ci waxi mag du dañ dafa cey gudee seet leen bilay Maodo ngi ni Mansour gaña moo teeri fi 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 Maodo ngi ni Mansour ngi ñoom ñaara ngi innal xarina bil xarina yartadi Maodo ngi ni Mansour ngi ñoom ñaara waaw innal xarina bil xarina yartadi idana ya nabi yo kama do dan minal yatama qala lam la ko abal khalqi sayyidana ya nabi yo kama do dan minal yatama maulana wa qala lam la kuraba الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم قال الأملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم مولانا وابن ابن عبد مناف نصارتهم المصطفى العالمين والأملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم بوما عتيقة خيل عند وهبيمي هذا الأملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من موضنا وخير سالك خالو كان سيد قومي كما جاء فرضا لأسريمي إذا يبقى نبي كما دودا من اليتم قال الأملاك الخلق سيدنا يبقى النبي كما دودا من اليتم مولانا وقال الأملاك رب الخلق سيدنا يبقى نبي كما دودا من اليتم قال الأملاك
عبد مناف نصرتهم المصطفى العالمين يدنا يقن كما دون من اليتم مدنا ابني كلاب وقل في انتساب ما عتيقة خيل عند وهبيمي يدنا يبخن به كما دودن من موضن وخير سالك خالو كان سيد قومي كما جاء نافع